Thank you.
그냥 하면 인력 명령을 쓴 거야. 하지만 그런 데는 쓰고 하면 일러는 일러는 아무리 이스라엘이 여러 가지 잊어버릴 수 있고 누구 seen xeyri loolu la lañ sant kon lii lu rafet la lu matay jëmale kanam la te xam ne ñoo bokk benn ñoo bokk nday ñoo bokk bàyy ndax waxta si boobu bixat léegi jëmee laa tafaraxoo inama moom ne ixwatul fas nao bayna axawaykum loolu la suñu borom santaane jërëjëf.
الحاج مالك سي فيلا بيندو ah da ci bindu c'est el hadj malik waaw dama bëgg xam manam ay jaar jaaram xam waaw jang na ko sax mais je crois dama bëgg continuer xam histoire bu baax baax